mais dañoo xaw a kii football bi boo demee Angleterre ak yooyu u liggéen ci ñuy wax waaw da ngay gis football bi foofu la gën a métti waaw football bi des fois gis benn supporter bu jugee si kaw sax romb sécurité bi yëpp daw fekk benn joueur kott ko wala affaire yooyu comprendre wala muy xeex da ngay gis supporter bu daw sax di dàq ji arbitre parce que arbitre bi muy arbitré moom jàpp ne neexu ko Zarko dafa rejeté 50 millions pour combat am contre Sa Thiès waa Alburax bëggoon ko ci li ñu for nag ci weewu bay la waaw loolu pour yow c'est normal. fi réew mi toll. waaw jamono bu naqari bi. waaw jox leen ma avance bi. Zarko day caaxaan rek amul mbokk. day caaxaan pour yow war na mën a nangu 50%. waaw 50 millions pour bëri ak Sa Thiès. bañ a. juróom fukki millions dañ koy liggéey 24 heures. Zarko jël avance bi dem bëri. jël avance bi dem bëri. waaw ba pare benn deuxièmement. waaw Sa Thiès moo la yoreel bor yow yoreloo ko bor. dëgg la moom moo war a jël revanche. da koy jar. waaw da koy jar. 50 millions du 50 000 de. du caaxaan de. déedéet du caaxaan. su duggoon sa poste yi xam naa di nga def weer boo xam ne doo liggéey. est-ce que doo ma gaaw a gis di ma gaaw a gis. Lamine 50 millions rejeté par Zarko. non loolu du caaxaan te prix bi mu combat bi mu mujjee jóge defe naa ni biñ ko fay bii moom moo ëpp. je pense que jot na moom Zarko parce que amatul lu muy perte. depuis mu marqué retour am soo xoolee buñ boolee cachet yëpp defe naa ni laalagul cachet bu mel noonu. kon bu ko Alburax joxee 50 millions digganteem ak Sa Thiès ak lu ci mën a am dafa war a dem bëre ji. parce que am na ko. Mbaqus xam nga ko. Mbaqus. waaw Mbaqus waaw. Mbaqus la ko Alburax jox. waaw mais nag am na ku ma déggoon mu ne bëri ak Sa Thiès ak Balla Gaye yombul de. waaw yombul dafa am lu mu laaj de. waaw noo comprendre si cadre boobu la. waaw mais amul lu muy sóoraale. parce que amatul lu muy perte. lu mun a am def na retour am gagné 6 combats xaw ma 5 victoires 6 combats 6 victoires. je pense que buñ ko joxee Sa Thiès ak fi jamono bi toll ak moom actuellement nii li mu war a dégluwaat moom Zarko. je pense que ni war na ko mun a dem jël bu ko jëlee tamit day dem ànd ak ay mbokkam ak joueurs yi nga xam ne dañ koy jàppale. mais 50 millions ak fi réew mi toll ñu jox la ko nga koy rejeté boo dof loo di nga ko bëggaat mu tëla. macha allah bon sëriñ bi nag fi ma koy interpellé mooy. Franc ak Ama. combat boobu dafa am lu ca laxasu dafa safoon lool wàllu musique. te yow comme yàlla dogal na nga ñu xarañ lool car macha allah si wàllu boobu. am na ñu bëri ñu ne dañoo faagaagal Ama ci wàllu musique. benn moment jekku woon na mais après dañ ko mujjee wëlbati mbir yi ak yooyu maanaam mystiquement noo gisee combat Ama Baldé. xam nga mystique ñaare. bu lamb bëree coow rek mystique bi du bëri doole. lamb ji. dafa am erreur préparation. ci kan ci ñaari camp yëpp. ci ñaar ñëpp. préparation wàllu musique wala wàllu physique. waaw wàllu musique maanaam tey Franc bari na ay qualité yu mu andi ci lamb ji yoo xamante ni mayu nit ñi wane ko loolu erreur la. Franc ku ko jege da lay dàq. ci combat bi waaw. non loolu moo am ku ko jege te loolu dañ ko wax. dañ ko ne dañ ko ne ko carrément amaana dañ ne ko lii mooy victoire bi lii moo la ko mën a xañ. waaw mu doxe noonu. mais bu mu fës. parce que nit ki tamit gëmal yàlla. yàlla lim dogal ci bis bi tey kenn mënut a wax ba du am. dëgg la muy benn ñaareel bi. di Ama. mystique feeñ na ci làmb ji. mystique feeñ na ci làmb ji. feeñ na ci côté Ama wala côté. Ama am na andi na gàllaaj mais andiwul ñaan. ñaar yooyu dafa nuróote bokkut. luy différence bi. mbër day andi ñaan mbër. day indi ñaan ci làmb te du indi gàllaaj. coach su xam ne li may wax. xam naa li nga wax bu baax. léeg-léeg da ngay indi gàllaaj gu bëri indi ay tegtal xaaw nañ la defar xàncu kànja bi. nañ da indi lii nañ indi ngemb li jógee dëkk sàngam. nañ indi sengoor gi nañ indi nàngam. te ñaan gi ñëwut. ndax ñaan njëkk moo koy indi. te léeg-léeg combat day toll foo xamante ne nii doo ànd ak maîtrise bu tax sax nga mën a jox li nga war a jox li nga leen da nga koy man mais maanaam temps bi ak nekkuwaay bi mu la ko dul may munoo boole entraînement benn semaine nga bëgg a boole entraînement boole dem din dem saal defar loxo yi defar lii defar laa boole ko dox sëriñ dox loolu mënut a ne. kon su ma la déggee Ama Baldé dafa am spécial ñu ko waroon dem. man tey jii Ama tey su ma ko doon conseil dama naan ko yow yaa war a ëpp ginnaaw ci làmb parce que moom la làmb gën a bëgg tey. nañu waxante dëgg. waaw d'accord léegi nag am na foo xam ne bëgguma nga jógee ko mooy ban erreur mystique la Ama Baldé def est-ce que nangu nga ne dañ koo jekku. mystique xam la ay tegtalam. mbooleem gàllaaj yi ñu ko joxoon tegtal yi ñu ko ci wax defu ko. mais avant làmb. moom mu téewoon victoire bi. moo téye woon avant combat bi. waaw victoire xam nga nan lañ koy téye. waaw yéene. victoire tey jii. boo ko dee seet mbër tey Ibou Ndiaye mi bu doon bëreeg lamba Lamine Samba mi. bu fekkente ne ñi ko yéene victoire moo ëpp kii mooy téye victoire bi ci saayir. mais nag bu ñu demee ba biir làmb ji farlu.
mais lan moo tax ñuy dëpp làmb. waaw Ibou Ndiaye bi bu ma ko yóbbu woon làmb. nga jàpp ko ci gàllaaj. wala nga dóor sarax boo xamante ni dafa dugg biir ci mukaayam jaxase ay mbiram. mën na maa def tegtal bu ndaw tojtal ko. mbër day dem ba biir esaat ñu lakk kawaram. lu tax ñuy lakk kawaram. waaw. léeg-léeg nga dem mbër nga yóbbu mbër ba ci biir esaat bi nga yëkkati ngemb li ñaas ko lañ set kot su xam ne li ma lay wax. dara tam génn. léeg-léeg nga jël mbër. ne ko xalangul. waaw maanaam bu daan ko quoi benn daan. xalangul mu xalangu léeg-léeg nga bett mbër lakk ko mu tëb. léeg-léeg nga bett mbër lakk ko. léeg-léeg mbër dem ba fii tëggkat yi nekk mu jël ñàkku géwél bi. waaw di woo ko. wax mi ngi noonu. kon loolu yëpp am na. loolu am na ci laajal ëbbali ndax amul après la ëbbali nañu wax ndax li ma amoon man mbër bi ma yóbbu ci làmb ci. daf ma andi ba biir ba ci buntu esaat bi. bàyyi la ak say xaaw. mu dëpp ma non xaaw yi sax am na loo xamante ni doo ko wax. waaye daf ma dëpp mais bi ma dëppee. dama xam ni kii tayut lii. yàlla moo ko norta may ndam. ki ma àndal dafa mer. di saaga ma ne ko bul saaga. lii dafa gën. mu ne ma lu tax yow kii jëmi yi jàpp la dëpp la nangam benn tutànk la di aalu. mu ne ko bul mer. bul mer tey yàlla moo ma boolewut ci làmb ji rek. ñu dem bi mu ñëwee làmb ji mën naa ne jël bi fi gën a metti wala bi fi gën a naqari moom lañ ko daan. waaye loolu du méritam amaana dañ ko yàqal. ndax làmb li ko yàq dafa bari. léegi li ma la bëgg a wax foofu. waaw mooy man su ma duggoon stade. waaw mbooleem rang boobu ñëpp laay dimbali. waaw parce que dañoo ñëw ci géew bi tibb géew bi jox ko benn cumbukaay mu toog ci làmb ji. làmb ji fi mu toll loolu lañ ko nangoo ñoom. ñoom waa Franc. non du ma lim du ma tudd. loolu mën na nekk sama ci combat Ama Franc. non xam nga làmb ji li ko yóbbu boor bee rek laa lay wax. li ko yóbbu boor bee. parce que xam nga Ibou Ndiaye mi xam na li may wax. ko rek ma jàppal la mooy ko rek 9-1 la. à part kii Thiam. doomu Bap Diop Boston bi. waaw Ndiaga Thiam rek moo am ndam. ñi si te féete woon bii. waaw 9 yi des. Ndiaga Thiam laaj ko woon heure la ñëw stade. waaw ba muy ñëw stade. waaw fekkul ñu def loolu. ñi fa njëkk ci la bokk. waaw du ma laaj yu man li may xam-xam la xam-xam laa wax man déwuma stade. yow ne bokkuma CNG bokkuma ci arbitre yi. ñi fa njëkk la bokk bu bokkoon ci jamono boobu. waaw day daanu. kon affaire yi la gars yi jël yóbbu ko fekk. tey jii affaire yu rawaan la quoi. tey jii mag ñi bi ñu daan wax bul ma waaw bul ma mooy lan. am na geste boo xam ne boo ko defee mag day fayu. waaw naan bul ma waaw léegi nag loolu dafa am ci làmb léeg-léeg nga gis ku ñëw jël géew bi. daw fee tibb fii. kat ko yëpp. waaw tibb ci kii bi am na lu mu ciy def wala mu wax ko ci bu ci toogee. na làmb ji. man bu ma ko fekkoon waa côté bi yëpp laay dimbali. ci baatin quoi. wala yàlla rek moo ma tax di wax. man du ma wax ay caaxaan. te kenn du ma ci fay dara. maa ngi ci géew bi def ko. muy benn. ñaareel bi. mbër yi nañ yokk seen ngëm-ngëm ci làmb. mënoo ñëw ne da ngay bëree damaa bëgg làmb te gëwuma ko loolu mënut a ne. déedéet wax nga wax de. waaw mënut a ne. ma bëgg làmb dem entraîné funki ñëw. maanaam dafa am lu mu laaj nekk mbër. dafa am lu mu laaj mbër kese mbir la. da nga ñëw ne école de lutte laa yore. école de lutte mooy lan dem entraînement rek ñibbi si ñëw toog. làmb dafa war am ay catégorie. Ibou Ndiaye mii bu ne woon ci écurie man ne ci écurie nga bëgg ñoo yemale kon yoroo école de lutte. déedéet làmb dafa toll foo xam ne coach mi dafa war a teg fii tableau. bind. géew ni muy mel. droit bi ci mbër am. li tax li sanction yi ni muy demee. fi lii boo ko defee nangam lii boo ko defee nangam. supporter bi comprendre ko mbër comprendre ko parce que tamit léeg-léeg sa sëriñ da lay yóbbu stade mbër mi war a nekk ci li làmb laaj. nga koy woo naan ko ay kaay xaaw a kaay parce que xamoo règlement yi. macha allah xamoo ko loolu nag dañ ko war a jàng. dëgg la ndax parce que nit ki lu mu xamu ko. ki xamul moom boo ko waxee sax tooñ nga ko. dañoo war a jàngale làmb coach bi am xam-xamu coach. manager am xam-xamu manager yam fi manager ba bëgg a nekk manager. ku nekk xam daal sëriñ xam liy wàllam ci làmb. macha allah bu ñu ko defee rek làmb mën na. am na solo bu neex papa mi ñëw ci Ama dañ ko jàpp mystiquement wala jàpp. Ama dañ ko jàpp nee naa ko carrément Ama dañ ko jàpp mystiquement. mais per kañ la ñu jël victoire bi ci moom parce que ñu bëri ne woon nañ moom vendredi bi xaw ma lañ nangu victoire loolu c'est confirmé. Ama dafa jubluwul woon jubóowut ak journée bi. ak journée bi ñëpp nee nañ le 16 dafa 10. non jant bi. journée boobu même 24 heures. jubóowut ak moom. xam lan moo ko doon jubóole ak moom. man Ama tey. waxuma contesté wu ma ko ci wàllu mbokkam contesté wu ma ko ci dara. contesté wu ma ko ci lenn. ndax xam naa xolam. man Ama dama koy dund. xam naa xolam xam naa li nekk ci moom xam naa li mën ci nit. mais su ma nekkoon ak moom. làmb ji keroog maay fanaan ak moom laaj ma lu tax may fanaan ak moom. pourquoi. bu tëddee ci néeg bi ci bunt bi laay fanaan. bu xëyee bu ne tegg tànkam ci buntu néeg bi balaa moo jëm ci kenn ndeyam lay njëkk a jox loxo. ci jouru combat bi.
muy benn seddal xolam xaw ma nag lu mu koy jox la wala lu mu gën a bëgg moom dana ko xam boo ko laajoon muy benn ñaareel ba famille ngemboo mën nañ ne fii lay déparé waaye du fa ngemboo dinaa génn ak moom ama ci wetu stade bi ci wetu stade bi la waroon takkee ngembam ngemb lu njëkk li ci wetu stade bi non damay leeral mystique bi parce que dama ci hésité dama la koy leeral ci wetu stade bi la waroon takkee muy benn bu fa takk woon sécurité bi dana yomb coow li du bari gaañante bi du am te lu bari dana yomb muy benn ñaareel bi bi muy dugg si ci stade bi mi ngi ak victoire mais bi mu jéggee buntu bi la ko per la ko ñàkk loolu lu ko indi loolu xam nga lu ko indi léeg-léeg mbër mi day njëkk a dugg waaye moom mooy njëkk a ñëw waaye mooy mujjee dugg wax la nag tegal sa baaraam foofu teg fa sa baaraam ñëw Ibou Ndiaye dañu gis mbër yu bëri bëgg lu yomb lool bu ñu leen joxee adversaire ñu seet lu yomb lu nooy yenn paa yi yenn mbër yi xaw a ñàkk yow nga dem fekk Jordan ak ni mu toll kaar macha allah je touche du bois xam nga fii nag amul bois vraiment am taay am bu pare mën a bëri teg ci nga ne da nga koy jël moor bu parcelle ñu ngi koy nuyu moor mu tëgg boobu combat lay mu la dugal ci Jordan Ibou Ndiaye waaw Jordan moom li ma dugal ci moom mooy di ko nuyu sax parce que vraiment suñu grand bu baax ga bu ko neexoon du ko ci fekk te sa avance wër na fi dëkk bi yëpp waaw te sama avance moom wër na dëkk bi fii ba Mali comprendre nga waaw ku ñu ne Ibou Ndiaye mu ne bëréew ma ak moom des fois nga gis mbër yu ragal yoo xam se ne sax dañuy naan ay non na def gi ma war a def nangam affaire te gàmbu toogatu foofu am na beneen mbër boo xam ne da doon kii bu mag la bu baax bu kii la nag bi ma ko nee Ibou Ndiaye dafa ne Abou Ndour non tegal Ibou Ndiaye dégg quoi garaaw nañ seet keneen waaw parce que ñoom foofu gañ koy teg quoi ñenn ñi nag ragal kese moo gën di jàpp parce que am na mbër yoo xamante ne moom jaral na gën sax coach am na mbër yoo xamante ne jaral na gën ñu xëy di woo tey ku ci mel ni Lamine Samba may ma 1000 francs yu ma ndékkee sax mais boo ngeen indigoon ay millions avance Ibou Ndiaye duñ ko jël te googu dama yaakaar ne ñàkk a gëm sa bopp weesu googu te gàmbu toogatu maanaam ay bëri am naa 20 combats kii am na benn combat wala ñaari combat tey gàmb ñi mu jox bopp rek nga promoteur yi di gën a sawar te xam nga ne tey Ibou Ndiaye tey bu ma jugee tey waaw ñëpp dañuy jug waaw te séeréer yi man dafa am fuñ ma teg waaw séeréer yi moom amateur séeréer yi tey su ma amee combat fu ne nga ñuy jugee non ku yëkki ni joxoñ rek am na lu ne ci moom waaw ñëw seetaan comprendre nga waaw moo tax nag sawaay moom Jordan moom daf ñu may sens laa mun a wax te vraiment di ko sant bu baax di ko gërëm si may bi mu ñu may sens et puis tamit Jordan dafa nekk adversaire de taille parce que tey si ngeer bu sap laa jóge mais combat ba bi mu taxawee boo seetaanee commentaire yeeg yëpp dañuy naan combat bi mooy combat boo xam ne ñëpp xam nañ ni muy demee ni mu koy daajee la ñuy seet waaw comprendre nga mais tey Jordan xam nga ne tey ku bëreeg rëg-rëg te ku seetaan combat mag rëg-rëg combat bu métti nga xeex nañ ñoom ñaar avant rëg-rëg di